بالقسم ثابت العريق ربح في البحر كل فتاة أنجبت في قرية القليل mala baye ngay tagu yonti al muhammad sallallahu alaihi wasallam munen nonu ho xamam nga awalul wujudi moy ngeel benen am bepp gep xamam nga moy ngeel benen xami yalla bam beugé ñu xam ko bëgg muy ko xamne dañ koy jaamu bëgg muy kuñ xam bëgg muy koy xam bëgg muy kuñ xédu tu te retournes Muhammad, Muhammad, du Muhammad, mon camé Muhammad. Falada Muhammad, ma sahar el wujud, mukawanan, mukawanan. Tu te retournes Muhammad, m'invite à vivre une ham, m'invite à vivre une nec, dans la camé nec, yala hamal la cochipé, bouni wa hadar tu l'hamma, watamchi. Pierre bob de la camé d'ala nekoufo, l'ouma yala mofa nekon, autour nekoufo, n'yala nekoufo. Roho nekufa luy xedu nekufa luy xedu nekufa kuy tuddu nekufa kuñuy tuddu nekufa lumay yalla rek mo fa nek yalla mota bayni awal wujudi moy jël den amul jodan ci am fofu mo moy aslul usuli moy xefana bay mo xefana xefani wala ndali ak domi afal moy badala xamagut da fay dem di afal di dem di afal di dem di afal bam yag moy adat abadi dem di dem bam yago moy afalat afalat di afalat bam yago moy dem di abadat di dem di abadat bam yago mo nek di afalat bo nak yalla ning ci tari yalla yi aminatu no hambana bam hambe jor ñenti wer wer wu jek mu ne gor gu tay gu rafet mo ma ñewal ne assalamu alaykum ya aminatu afshiri da nak hamat bi shiril baqara aminatu gëgal ta xamna ya xam sangam bi ndefi ya xam sangam bi ndefi manako yow yaay kan manuma man may abul basar baye bi ndefi may adama yalla ñaar yaa goor gu tay ñewal ma ta dafa rafet ta dafa mel xati yalla ga nga melni xamar mu neyu mané ma amina manako da be ko mané ma sa mané ma gëgal ta xamna ya xam abul qasim manako yow yaay kan manuma man may yonti yalla shisha yaro ñattel ñew ñu ñew way ñewal ma neeyuma neema deegal ta xamne ya xambu sidi lawalin wa sidi laakhirin manako yow yaay kan mo neuma man maayi deesha yaro ñew yaro ñentel no hindi kalma neema deegal ta xamne ya xambu sidi laqwan manako yow yaay kan mo neuma man maayi no hin yaro joomel aw waaji dikat ma neema sanga deegal ta xamne ya bindi ya nga xamne ya xam fi di wujud wala musuhud manako yow ya kan manuma man ma yonti ala hud weru jom benen yonti da ibrahim weru jom ñaarel ismaeel weru jom ñatel cera fukki to ya ñent cera xala faari wona damaj handa fallu way xam nga handa beuri matama waya ci weru yo da fayde weru jom ñatel yonti ala musa weru jom ñentel cera ñeta neyu ko mu fay ko mu ne ko yaay kan mu ne ko may ruhu lay aminatu deugal te xamna ya xam ba sangam li ndeefi ñun ñepp xala ke bes fenci ñan ke su ci waay am ja muy fer feri ñun ñepp xamna ñun ñepp jaxanañ ñun ñepp nga jaxabana nafsi adama nga jaxana nafsi way manat ala ka gamal ko ngaraw ya yonti ala nuhin magana way nafsi rega ma rayon yonti ya
Wow, yontiada Ibrahima, nanafinafi, hey manasuma yatifania, Musangana, hey nafinafi, hey regamare on kiptibu, hensanga nanafinafi, maniga come to the modern jamu masamam lay, nyunyunyifu, bukeroge, yomuhamadiani katu, babanamuni, bangakameza kauna manajum yente ernat, chalashin, rajin sampasaka, chakabala, rajin sampasakankula, rajin sampasakarula, Majis gedam janaw ñu da ci sama ko yeng ko der gene bi majis mbal janaw bu di ko fapp sama biddi yegatuma aw mat yegatuma aw metit yegatuma tangalo yaram wono ma do may majis ko xamne ma nga fi jott melni jamo ko tam yalla bam ne wopp fi jott talal ay loxom jene ko ko ne allah akbar kabiran walam dulila kaseeran wala ila illa la mukatan washilan la ila illa la inni rasulullah allahumma rafiqana wa fala debi ciwal malaka yi mangi debi qafaqani wa fala sinna jawaqa ci wayal man qafaqanu tiyuhi fiha wa fiha min kaza min damlaki kana nida qafaqanu tiyuhi fiha wa fiha min kaza min damlaki kana nida mun mangi nek ci sama nek mangi debi felferi janaw yi mangi debi ni khalifa fi mangi debi lepp lo xek bo wal nak mangi debi ha mbolem bi de yangi shabal wa khala mo ta mun jaatako dikal nako marwa waye mom fi dar ya jinekal mo cekal ga fa fardam bi wajibi fa ta la dikal ko holu jigeni holu reeni ma dem ko ha maryama ashetu bintu masayim dem ko salata hawa ni ñoo ñu nga xamne ñoko dikal mu yeba nga xamne ni dikal nañ ko mu ne ñu dagi fa ko nak nan tofu bil burul wal buhur tofu bil janan jeri ji wolé nak mom geejgi yobulen ko ci ko fa ma mo nango taw yobulen ko ci suusi mo nango sa ganja mo ma jegu ko xane bu tindi gëna mo na ma da mon feeli ba da kam ci ne yawman min qalba khara bi burala lele bi sene fi abi min abi qata jala na na bi shalmau wo fulanat ma jegu ku yo na watu qal qadama wa marifata fi sha wa sajatu nuhi waaw ku sajatu ku wa marifata fi sha فرأساته القلقادة ومالي ودسيه وصجاد النوين وقلت إبراه وإثماه ورور إثماهلا وإساق إساق وإكما شيساق وصبر أيوبا ونملك وسيدة موسى وطاعت يونس وملك داود وصبر صوت داود وملك سليمان ووقار إلياه وصود إثماهلا وصود إيسا وإيو وإسمت أيوب وإيو وإيناس للب ينال يخلنكم بولم جيكو يننتي جولنكم بندب آدم بندب آدم moy bind bi tay nga xamne moy bindab doom adama moy muhammad nimi babbi modi mimi hadam jago bi moy magya loxay nen haalet ngeng ko nen mimi moy bibi ñaari tank ni moy del bi soko defé ni xolal so defé ni hal faqal dangi ni ñaari lox baram yi lam dangi ni hal bu jëm ko li dangi ni boko def moy allah muhammad do mo bindab doom adama le Allah Muhammadu mo nga xane mo bindo do madama mo waral yalla buy lak ku muy lak falay fa ngay mbam tugal wala mo soppi da ngay mbam wala muy soppi da ngay golo way bindo do madama duñ ko lak mu ngi tudu yalla wona bi nga xane mo jene rek do lo tam mo man ko khutbu malaakai du malaaka do khutbu rohan du khutbu mo dem du malaakai dañuy ñe do madama ci dajé ñi dajé jibril dafa dem ba fa yalla ne ko yow sama borom ñun de ñogi ñe do madama ndax leen ki ne mel ne yalla may ñu ñu ma dajé doomi adama nak mo meuna dajé di bëgg yalla di def ci yalla di wax ci yalla di ngeen ko bobaté ñongi dajé fi ci ngon baté fi yebone ci takusan ñongi dajé ci yalla ñongi wax ci yalla di jokkalante ci ñu bëgg ta yalla wax na ci lamini yonent bi ne haqqan mahabati lil mutasawirin fiha wal mutabashirin fiha wal mutafarishin fiha wal mutasadiqin fiha wal mutahabin fiha yalla def ne deug sama mbeugël deug na ci ñala xana dañu bëggante ta yalla tax deug na ci ñey diiso ta yalla tax deug na ci ñey joxante xala ta yalla tax deug na ci ñey sadaqa ngi yalla tax deug na ci ñala xana ñu ngay fas ay jotaay ta yalla tax de bono fi yabone bon yalla deug na ñu de bonam bëggël yalla mom la malaaka yihud bëggël yalla mom la rohani yihud da nga xamé né lo xala nak mota mo ne wa wa ma wa kullu nabi li ya kullu nabi wa ba fil madi inna hada riba kushirat jafnatun kafaha alaiha wa kushirat jafnatun kafaha alaiha awali shamsi qad yakunu qita'u
Sara yenomu, fikuli yomina muan, mana madu labna wadadiyahu. Munik, baganga kotekuna, kusa imnu kilab, mami yenun tibi boy mami koreshin. Danyo hamon bagan, gulay, bunyame domju gulfaw nidu pelkuku. Diko defe harfan. Cinco harfanye domju ya dana bahta dana hamnyam. Dunan chodun jiblu. Bagan gole yenun tibi ko tojde, kalabamu judo, nitolelku. Fab baganga ne ko ne ko kërëfë ko baganga ne tël ko té ko ñenté ko té ko bëgë dal fa mota khalifa ne ku ci la jëfnatun ka fa wa ha la ha wa la ni shum shi khal yakunu qita isaba bi sarine hawan sarihan la la du ya hawan sariha inna hawa dami dawwalila ne lay wak lo kam nek wa la yaari yel mo yaram yenti yer mu yenti yer mu yangar متمنى رمز جينين قام المصافة فيه شنت شاب في داره مسوا بمامي ينتو يرغي لن ينعر بمامي جوم يرغي ميدوخ بمامي جوم يرغي ميدو بمامي جوم ينتو يرغي ميشن نفوقا نكي منفاق بمسامي عمفوك يرغي مي وواجوقا نك كدنا جبارات مولا جنة فسو ببالنك بديوه فاقنك ببديوه فاق wayaman ñone ñun de ñu jëkke yeb bidiw yi faq ñu dem ci señ buxaba ba moy khasir ibn malik ñu ne ko yow khasir ibn malik liñ gis yi nga xam mu ne lan moy ñun bidiw yi nga xam ñi ngi faq ci faq ci ko ñi faq ci tour di tour ci ko soobi ana la ci xam nak moy len jëm len ba ngeel ngeen ñewal ma ñu dem ba ngeel ngeelam root yalla ta gëna ngeel ci ñetti barab ngeel xam na ngeel dara شابقين رابعين وسابقين والمنسخين والمصافرين فهو لك لا مصافرين بلسار يلا تقنفو فنجل دلنا تقنفو والمصافرين بلسار تقنفو فرتسار ساريات دلنا تقنفو كلاهم بجي من كنت تقنفو سار سجتي موي تتجافى جنوبو عن الملاجين يدون لبهم قفوة ومن أسقنا من فقنا فلا تعلمون ثم أفعلوا من قلتا من جسام بما كان يمنون يلا تقنفو تقنفو القرآن نتي برق دي تقنفو بجي di tagganjana moy ba nga xamé né yalla talana ay doxam di waxna kumay ñaan ma mayda kumay balu ma balla kumay jégel na fofu la yanday jingatna moy waxtu ci ñeul lo mokal ci ñeul do tulé fatu muko ci moy waxtu nga xamna da fay sedd wuro mu da ngaaw mo gën ci becc bi mo gën ci gudd gi lo ñaan yalla jox la ko lo jekk lo jang bu mo kay mo kal ko waaw motax may wax né xam leen ni ku bëgg sa dara ja cher del yu ke je cher ko xamne da nga bëgg dooto wax meta di so na del yu ke tuwa cher ko xamne ngay jokk sa riyel sa kër dooto ak yer ku jokk xenker dañ koy xisi ku jokk sa waaw ko ku sank nga yel ku jokk xenker sank nga sey yel ku jokk xisi mo ko lañ koy xiri te boru ko ko xamne bay mo ne kep kuy boru waxto wa xamne ya ngay boru ba bu set yalla fay jox malaaka ma ñu wax abdul rahah jaanu aji wasegalé mo ande bëkk ñi ngi ñi gis ñi bu ñek ñu tawfa ne salam aleikum fekk bo bo la ma nga tok wala ma ngay yerdo wala ma nga hubbi mu ne jox len ko fo way ñi bo xamne waaja nga ne bam di ñaraw su fa abdul rasul yu topo fay da di wane wey len ko ku bëggu dara de ku jikki ba bëkk ngay ñaraw yo bëggu dara wey len wala nañ ko xamne non de boru ka dey do am dara boru kay bada ba ku bo nak ba xamne ne sallallahu alaihi wasallam qasir ibn malik da ñi na tok len ñu tok didi bané xeyene dara muné asabahu alaqo shabahu qamaruhu hasabahu halabi yaqabahu ya musyam ya masara bani qatan akhraqtu bi rabbi wal kabati wal arkan al musaqi shaddan laqad muné asabahu sadun jan bi saqibin bi kafisi sultan wa yakumu bi tantini wal qur'an wal huda wal fasil al furqan taqtulu bi ibadatu al awsan qalaykin la giit gane ko yow nak lo xam ci loon moy den arali qawmi ma arali nafsi an yadbur qala nabi inshi bulhanu min dasma'i shamsi yakum bi tanjili qala lati yabusu fi takinna kala qala lati ni nako waw ana gan gi lay bok mune wal hayati wal hayshin wala min quraish ma fi ummi tajun wala fi qalqi jaysun ni nako gan gi mune wal baytu shi daim wa inna la min ali hashim yaqibatu fi malahim wa khali kulli shalim allahu akbar jar haqu wa saqa bara wa qata an jimil khalal bon ko defe nak
mudane jamnako lakanako soyal nako analuko soyal nil yi nga xamne moy nga xamne chenni nako nga gën ci nga xamne moy midam bani hasin ka nga xamne sujudo hatemba da fay fasale sujudo da fay jangale alquran ta da fay fi alquran te mbolem batir yeb da na len yakal ko xamne keur nekko na fa nako daal ni ko ko moy kan bu boba nunuy def mu ne len su boba ngeen def ni may def ni top ko ñun ñam nañ ko top ana fu muy jiddo ko ni makka ana fu muy fan lay jiddo ñu ne makka ci gam bi lay bok mu ne quraish mu ne ñu ne ko quraish lay bok mu ne den quraish lay bok ñu ne ko quraish ka dafa bari ay geej quraish dafa bari de xamna banu hasim mu ne den banu hasim lay bok dadi kabar bam kabare rek dadi ngal no la ko non la def rek dadi yan ko wax nak sallallahu alaihi wasallam ba nga xamé lol xew nak mom ci bopam mu dadi nak ba bayne mangi koy ndokel mangi ndokel aminatu mi nga xamné mo ñu doon yoyu de doon yoyu nga xamné bo serina na wa da qawma abal dalama ma amala qablu maryam al hasaa ba nga xamé ne do xawna nak mom ci bopam ba bay mu ne war nañu jiddu fi war nañu netri jiddu fi ta nak ki gën ku gën suñ ko netele ku for ba for ay ba happ suñ ko netele bonde dañ ja xamé ne ka fa gëna for mo gëna for xéssa mom la yalla wax na wuy qalat imrana rabbi inni nasatu laka ma fi bani malalan fataqbal minni innaka anta samil alim dem ko ha hamlatu bintu faqoda mo don dox ci xalla ba ji ki ci muy xol domam ba ki ci may xol domam nak mune helante kon ma am dom suma amé dom jëlé de dina ko jox yalla mu am dom nak mu ya fama wala taqada rabbini wala ta'unta wala adu bima wala walisa sakulu kalansa wa inni shamaitu amalan wa inni ushabika wa sulyata min fitan rajim fatabala hala bu abi qabulin san wa an badahana badanan wa kafala takriya kullama dakhala alaiha takriya mirab وجدها ذلك قال يا مريم وأني لك عصا قال هو من عند الله إن لا يثق من سابق الحساب حبنة بوم همي نيونك ني يو يالا سما دوم جي جخنا لكو بانكو بومو شي ني نموي جيجين مو ني مات لا ما واخون دي دنا كو ماتال دا دي نيو شي بيتي مقدس فك فو ولي ياغي يونتي شكريا موي كجا غنا ماغي ني يون فوجيس حمنا كو غنا ماغي mo fekk fa ñu ko hu ñi di xewalante ku ne ma ko yalla jibril na leen seen borom ne ngeen wantale ko wote fofu la tuwaabi jere wote waye ñoom seen ci ñu xamne ya ko gañ defena ci gañ nak da de ko juwo yobu ko ci juwo ñaari étage état bu nekk xamne leele mu ñew fekk fa ñu meñatam loolu ci leele ci wax ñu cioral dik ci cioral fekk fa do nañ jaatul loolu kom rafen yenen da fay fekk yo xamne kene xamuñu ko fe yindi muneko maryama fo jeli li muneko ma ngi jeli ci yalla mi nga xamne yeen su ngeen di maya da ngeen di wañi da ngeen di wañi yeen yalla na mom muy maya do wañi de fofu la walé genn ci alquran kunnalika da zakariya rabbuhu qala rabbi alimi min dunka suriyatan taibata innaka sami du'a fana da malaikatu wa qaimun sabina mira inna la yubashirukum yaa musaddiqan bi kalimatin min da'i wa sayyidan wa asal wa nabiyyan min asadina bam ko defe nak malaika yi ne ko yaa sakriya may ne la don ni wa yaa mu ne a ci hawma jabal namay subhana ya don te hawma jabal ni ko khalik la hu yakulu maisha daga ko ni amu def de dali may ko don momita muy yaa bam ko defé nak yaqifa yalla fay japp alquran fay japp fiha andi ko ci yeen sa motale ko ci wolé bon ngay dem ci maryam ko fi kitabi maryama ishim talata min aliya makanan sarqiyan fataza min dunya ma ijaban sa sana ilaha rohana fatama salalaha basaran sawiyan qalat inni usli ramani min kayin kunta taqiyan qala inma ana rusulu rabbika bi ahabala fi qulaman sakiyan قال تعالى يكون قدام ولم ينسني بخار ولم أكو بخيا قال كفالك قال ربك والي أين ولنجده آية منها ولم تمنى وكان عمدا نقريا مريم بمهامي فكية تيات جوجة نك نين دفع من غير البرم فوتي ولا برم سنجي بمجن يلا هبل جبريل كمي لو خمباني قام جن لطاح ميموت شخاني دوتني دنگو كوان ميموت دفعي نيدو فم بيموتو تي mom du ñet dañ ko may yëkkat
jibril lay hebal ci melaw doom adama suñ ko hebalaton ci doom adama xana melaw gelem boy feta gelem lay mel suñ ko hebalon ci melaw xar bon bu heexa melaw xar lay xane suñ ko hebalon ci suko jibril feñon ci melaw aw beuy mané melaw beuy lay ané waye melaw doom ci adama jox rafet da ko melo mané ko yow de mangi musu ci yow rek yaay taqimi do jigen ni mané ko dede wala wa khajral yalla mané ko dede man mala bëgg may doom mu ne ko namay xamee doom te man duma njaaroo ci xawma jëkkat mu ne ko yàlla kat may doom nit te ci du jëkkat yomba na ko lool xanaa koy dañu ne ko daal di wax jëlee inna masala xeensa xenn daay kama sa di aadama xala ko min saraabi suma xala loo kum sa yakun mu da saaru galaaya saaru aalu xemraan wala wax loolu ba nga ko defee nag mu daal di nag mu daal di xam doom yëfa fa saasa daal di himbi daal di xam doom ñooñ si yar ñii naa xam ne ko jëm ñeenti yar ñii naa xam ne ko fukki yar ak benn bàyyi na dara xamu ca soom nga mbéy la himbéy xanaa jàngu alquran xanaa jàngu yatti faaya fa amaladu fantawasa bihi makaanan qasiran fa ajaaha almaxaalu yatti faayi faaju yo faajiyatu yooyu moo lay xamal ne fam juddoo fam ku fa mbéy la daddi juddoo mu dal ne yaa layta ni mi tuqalaata wa kuntu ni sen man siyen xellante kon yow sama borom doon jii mam ma dee ndax li ma cee wax si mu dal di juddu bëgg naa xam lu mu foree doomam bëgg naa xam lu mu lekk yàlla ne fa taal fa naa daa nii too jiha alaa tasa nii xad jaa dara bugg te tokki sarin waaw wuyu tasa xalaa di kul suwan ganin ne ko wuu sii dëkk léegi bi sii naxati yëngatal saal loxo bi ak hëkk tàndal na gi mu dal di xëmb doom ba ma mbee doom nag moom insa dal di xëmb doom ndax moom mariama kon muy insa ba mu ko yimbee nag waaw jibril ne ko lekkal naalal te xenoon sa doom yóbbu buñ la waxee bu leen dara junju leen insa junju leen xale bi mu xenu doom ja ba mu demee ñu daal di xataayandoo ne yaa oxtaalo ne yow dee maakaana bookuyu laa soyin wa maakaana tu mu ki baxeen faa saala fi ilayhi laqaadoo kay fa nu ko diu man kaana fi maa di sabeen ba mu leen juree mariama ko fi jëlee doom sa ndey daawud jaaloo sa bàyyi daawud joroon nga indi nii doom mu junju leen insa ñu ne ko da ngaa gërëm kat xale boo xam ne ñu tuba dogo buñ ko na muy waxee xale ba xale ba daal di ferang laay ci loxoy ndayam ne leen inii abdulaahi kat waa di ati nii kitaab wa jaxalani mubaarakan wa jaal nabiyan wa jaalani mubaarakan ainama kuntu aachini bi salaati wa chakaati ma duntu ayan wa balam bi waalidati walam yijëni jabaaran saqiyan wa salaamun alaa yowma wulitu wa yowma amatu wa yowma bosaayan mu daal di le mu daal di leen tontu nag daal di wax loolu nag waa ñu xam ne kii kat kenn xamatul looy wax kooku mooy insa waa ne saay saay sa jóg yëfoo ni naa doomi njaaroo la ñaanaa bii la ñaanaa ñaanaa laa la waaye daal ba nga xamee ne màgg la bokk mata daal jàng mu daal di ko joxe oustaas ba ne oustaas bi jàngal ma sama doom ji man naa koy joxe jàng mu daal di ko jox oustaas ba oustaas ba ne Bashir mi mala mu ne Bashir mi mala ne yow sama oustaas Bashir mi mala lan lay tekki mu ne ko Bashir mi mala day Bashir mi mala lañ ci xam mu ne ko déedéet baagaa nga jinji baxaawul daay taar yàlla bi nga xam ne moo taa moo rafet ak lépp lu rafet sannaawul daay kiin sa ma nga jinji sannaawul daay tegu yàlla mais maa nga jinji mulku daay nguura yàlla du jeex mu dene ko mu dene ko mu dene ko boo nag dalal abajada abajada hawa saataya ba ne kàllama na saxafala mu ne ko gaaw nga sama sang firi nga yooyu mu ne ko loolu day loolu dañ ci xam dañoo bëgg nga kii ji mu ne déedéet mu ne ko yow na waxal ma mu ne ko liif gaa ngi jinji alaa liifa ulohiyatu ba baaga ngay jinji baqaawu laay gannaawu lépp demee jim gaa ngay jinji jalaalu laay ngoro yàlla la del gaa ngay jinji dawaamu mulku laay xalkuwér gaa ngay jinji xaawiyatu xaawiyatu jahanama rafin gaa ngay jinji dema ko waaw chasokiri jahanama xata yaa ngay jinji xitatul xataya xanil mustaqirina kàllama naa ngay jinji kàllaamu laay xayru maxlooqin mu ne mariama fa ba sa doom kii munuma koo jàngal xama kii lan la rek ma ngay ànd ak xale ya nag xale lum mën a dox xale lum mën a gaaf rek da koy daal di gaaf suñ waa ji suñ baay ja wax nañ ne ba muy gone fay jël xool xor yi di jël këy yi naa dikk leen ñu jàng ñëw leen ñu jàng ñu ngi di ko wër noonu la baay daa def ma ngi nañu ma ngi wax nañu ne noonu la laa def ne xale boo gis lu mu fa soo doon lu mu fa soo doon fi rek da koy daal di la wax bàyyi tax mu ngi noonu moo tax nit ñi ñetti fan lañ ñetti fan la ñetti fan démb tey fa dëkk loolu mooy jàgg wax mooy ñetti fan wala ñu ne déedéet ñaari fan la démb tey xam na ñoo xam ne ñaari fan lañ xam
xam na ñoo xam ne ñetti fan lañ xam, xam na ñoo xam ne benn fan lañ am. Ñetti fan mooy jëmbatay ëllëg, xam na ñoo xam ne xaari fii ne ñoom benn bés lañ xam. Aakay jëmb jëmbatay la xoon, tey téléphone suba yi tey lay dëntat. Boo na xaari fii ne ñoom benn fan lañ ko am dafa gëndaloo. Ma ne jëmb jëmb la xoon, ba nga nekkee ci jëmbi loo doon wax ko la ne tey lum du lay wax du tey. Bi nga nekkee ci ñaari fan yi muy tey lay wax du tey. Bi nga nekkee ci ëllëg tey la, ma ne jëmb tey la. Tey tey la si bi tey la di leen jéeg tey la bon ba na xaarifi ni ñoom benn bés lañ xam. Salaalaahu alayhi wa sallam xeesaa moo wunag boobale moo tax bàyyi mu ne xeesaa mooy ki nga xam ne mooy avocat yonent yi moo leen di layal bu béppéncee mooy lay rek layam waa ngi ma jàng ngeen dégg yu xalalaaw yaa ngi soxna Mariama anta qulta li naar itaxusuni wumii daay ni mi duni daay qala subhanaka maa yakunu liya ana qola malaysa li liyaqin in kuntu qultuhu faqad alimtuhu taalamu maa fi nafsi wala aalamu maa fi nafsi innaka anta alaamu lquyuub maa qultu lahum illa maa amartani an ubudu llaha rabbii wa rabbakum wa kuntu.
ñetti fan demba tay xalat lolu moy jagg yaat moy ñetti fan wala ñu ne dédé ñaari fan la demba tay xamna ño xamna ñaari fan lañ xam xamna ño xamna ñetti fan lañ xam xamna ño xamne benn fan lañ am ñetti fan moy demba tay xalat xamna ño xamne haari fi ne ñoon benn bis lañ xam a kay demba tay la xon tay téléphone suba hi tay la don tap bon na haari fi ne ñoon benn fan lañ ko am dafa gëndalo mané dembu la xol ba nga nekké ci demi lo doon wax ko la né tay lu doulay wax du tay bi nga nekké ci ñaari fan ni muy tay lo wax du tay bi nga nekké ci hëlëk tay la mané dembu tay la tay la ci bi tay la deen jël tay la bon wala xari fi ni ñoom bi ne la yam sallallahu alayhi wasallam hé sa moono balé mota bay mu né hé sa moy ki nga xana moy aw kaw yonenti mo len di layal bu beppenje moy lay rek lay waangi ma jang ngeen degu yi qala la ya isa na maryama anta qulta li na hi taqashuni taqashuni umi lay ni min duli lay qala subhanaka ma yakunu li ana qala ma la jadi bi aqim in kuntu qultu huwa fa qad alimtu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka anta alamu khuyub ma qultu lahu ma idha ma amatani an ubudu la rabbi wa rabbukum wa kuntu lolu mo meul nak
ويعطيهم مني كل وقت بدارة إلى
Ah!
Yeah.